Kumba Jorngel nag mooy taawu Mamadou Masuna ak Marila waaye Kumba Jorngel bis ba nga xamee ci la judd bis ba dellu siwaat ñuy def li nga xam ne moom la wolof baaxoo te moo di ngénte ku ne xam na ne ngénteel buur la ndax gis nga sët ci boppam maam ji da koy bëgg te sëtu Jibi Seexu loolu it yomb naa xam lool ndax gis nga Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul fu muy waxee surriyatan tayyibatan tujaddidu nahju nabiyil Mustafa tajtahidu waaye ndax gis nga ko ci doom mu wax ko ci ndax gis nga ko ci taalibe bi maam Cerno mu wax ko ci ndax seex yi mu seex la gis nga ko mu wax ko ci kon nga xam ne kon sët maam ji da koy bëgg kon Sëriñ Tuubaa bu nee surriyatan tayyibatan tujaddidu nahju nabiyil Mustafa tajtahidu dana doy sëkk kon ci masalan ci xalaat suñu nee Jibi Seexu ku bëggoon Kumba Jorngel la gis na ko mën a gëm ndax moo di sëtam te it waxoon naa leen na leen Jibi Seexu Marila rek la amoon ci doom kon doomi Marila la amagoon cëb sët moo tax sonnoon na lool def na lu ne ngir bégal Marila bégal Jibi Modou Masuna waaye bégal nag sëtam bi keroog ba nga xam ne Kumba Jorngel juddu na Masuna gépp yëg nañ ne Kumba Jorngel juddu na mboolem liy tund Masuna ku di baykat mbaa ñu daan la wooyee baadool mbaab sàmmkat keroog ngénteel Kumba Jorngel bég nga ba juróom-ñaari fan ya mat juróom-ñaari fan la ko ngéntee ndax gis ngeen ne mooy boroom buuru réew ma yilif sigu bàndankoro fanweeri at ak juróom kon nag lam gën a bëgg te gis nga doomam bi mu juddoo dafa noonu tànkam du laal suuf baadool du ko denc baadool du ko teg bët lu mu bëgg laa koy defal ndax gétt ku ca bokk fas ca meew ma mbaa nga dëgg ca deew ndeja noonu la yare woon Marila kon kooku nag bu fekkee ne ab sëtam dikk na dana feeñalaat ak mbëggeelam ak cofeelam ca sët ba mu mel ni Marila itam bi mu demee ba nga xam ne nag toll na ci juróom-ñetti at daanaka daan nañ ko ràññi ci gone yi yaram wi yor na yaramu maam ji ak yaramu yaay ji te moo di xeesaay ba yor taarub yaay ji xam ngeen ne yaay ji keroog ba ko Modou Masuna indi Masuna di ko jóge si bàndankoro togg ko ci fas wi dëkk bu mu romb ñooñu dañoo topp Modou Masuna ngir di xool si Marila nga xam ne ba mu agsee ci Masuna tund wa yëpp dañuy ñëw di ko seetaan si ku dikk boo di bi wax ko seen waa dëkk bu ñuy dikkaat dañuy fabu ñoom ñëpp di xool ci Marila ak taar bi taaram boobu nag dafa mel ni Kumba Jorngel bi mu juddoo kenn mënatu la gis taaru Marila ndax Kumba Jorngel li nekk ci moom ci ab taar jàkkaarloog moom mëni su ko lépp loo xamante ne bii luy rafetal la Marila defal na ko Kumba Jorngel Kumba Jorngel bi muy toll nag ci fukki at jàpp fukki at ak ñett wuti nag fukki at ak juróom daanañ ko aaye sax yenn ndaje yi ngir xoole bi ngir fu mu dem dootuñu xool ndaje ma moom rek la ñuy xool daana dem moom ba nga xam ne li tubaab di wax gêné wu day gêné wu ngir su génnee xool bi ñu koy xool nga xam ne mbooleem Masuna ba Masuna daj ña fa nekk ci ay góor ñoom kenn xalaatu ci mukk di bëgg soxna sa xel xalaat Kumba Jorngel ndax dañu ne kii moom jërul sax di wax ñi fi nekk ñëpp jomb na leen Kumba Jorngel jànqoo noonu jamono jooju nag la dajeeg benn buur bu ñuy wax Galaagi Jéegi Ba ca Fuuta Galaagi Jéegi amoon nag moom itam li ñuy wax problème bu ko jaaxal lool te xamut nu muy fajoo ak fu muy fajoo muy lan mu di doom ju ko doon am na fukki jabar ak ñaar am na fukki taaw ak ñaar waaye taaw yëpp daana toog di leen càmbar benn par benn waaye du ci gis kenn koo xam ne kii bu ëllëgee mën na koo doon te Galaagi Jéegi Ba buur bu amoon doole la ci Fuuta li mu falu Fuuta benn buuru Fuuta mësu ko falu Fuuta ci yàggaay ni mu bari lee woon ak ni ko Fuuta déggalee woon mësuñu ko déggalee benn buur ci Fuuta Galaagi Jéegi Ba aw turam képp daana dàq ab xare daanañ yebal mbooloom bu ñu demee ba xare ba tàng suñu nee kenn dawal nga wooy Galaagi Jéegi Ba
kooka bu gënee day làq waaye doo ci def teg lu dul ñam doon xaral dañuy jékki-jékki rek wëlbati seen laabi fas boole kook Fuuta déggal ko déggal goo xam ne bu leen doon woo di rendi benn par benn ku ma wootutee bu wooyee keneen kooka ñëw jox nañ ko seen bakkan jox ko seen alal galaa gi jéegi ba lépp loo xam ne luy doomu aadama di bëgg la muy lu koy bégal ci àdduna galaa gi jéegi ba da ko am ba doyal galaa gi jéegi ba yàgg na lool di buuru Fuuta waaye leen rek moo ko metti woon mooy fukki taaw ak ñaar te benn taaw bu ko ci mën a doon amu ci taaw ba mu jël natt aw fitam natt ngoram natt jomam natt fullaam natt faydaam soo ko seetee du ñàkk fu échec ba fukki taaw yeeg ñaar jeex galaa gi jéegi dem na ba nga xam ne lu mu yaakaar ak ku mu yaakaar ne bu ca demee su ko ñaanalee loola faju dem na fa waaye taxul mu sotti fu ne dem na fa picc mu ne dañ ko reyloo indiloo ko aw res mu topp ci picc yi di rey di indi res yi sëriñ bu ne naa ko defal nii defal nii defal nii waaye taxul rek mu mën a am taaw bu ko wuutu galaa gi jéegi ba am lu ko naqari nag gisatul nguur gi gisatul alal ji gisatul li ko Fuuta déggal bëggatul dara ci àdduna ndax lu tax mooy nee na xam naa ne su ma dee rek nguur gi jeex te loolu ko metti daana def léeg-léeg bu toogee ba bëccëg mu daal di génn solu dëppoo tee ngaa dem ci wudd ba yeewee aw fasam laltaay jël teg gi teg ci daal di war dugg ci àll bi doxantu rek ngir di xalaat ndax booba xalaat bi ëpp na ko doole di ko def nag ba benn bis la dem ba ci àll bi di wër ba sonn naaj wi tàng mu daal di wàcc fas wi daal di ko yeew di geneen taatu garab jël déele bi lal jël summi tengaari bi daal di sóonu di xalaat fi mu sóonu yi xalaat nag mu mel ni am na ñaari picc yu tong ci garab gi nga xam ne ci la tëdd ci suufam mel ni picc mi ne doomu aadama daal li muy bari bari ay pexe lim ñàkk xam-xam moo ko raw mel mi ne ko lu tax nga wax loolu mu ne ko gisoo kii tëdd caatu garab gi mu ne ko mooy buuru Fuuta mu ne ko xam naa ko mooy galaa gi jéegi ba mu ne ko xam nga fi mu nekk nii lu muy xalaata mu ne ko déedéet mu ne ko doom ju ko wuutu gannaawam mu ne ko moom mu am fukki doom ak ñaar mu ne ko am na fukki doom ak ñaar waaye doom yi kenn mënu ko ci wuutu li nekk ci moom nekku ci benn doomam mu ne ko te jigéen ñi mu takk duñ ko jur mu ne ko jigéen ñi mu takk kenn mënu cee jur ku koy wuutu lenn képp moo ko ma dimbali fi mu ne am na ndaw su nekk dëkk bu ñuy wax Gédé Maasina ñu di ko wax Kumba Jorngel doomi mari laa la ak Moodu Maasina ndaw soosee képp la mën a takk ñëw sëy ak moom bàyyi koog doom ji bu juddoo góor lay doom joojee képp moo mën a wóotu galaa gi jéegi ba mi mu ne ko loolu su ko xamoon def ko mu ne ko waaye li ci nekk lenn la mu ne ko bu doom jo judd muy dee mu ne ko ndax dana ko jaral mu ne ko bu doom ji judd muy dee de moom du fekkee ngéntal de galaa gi jéegi ba na xefeet yeewu mel ni bi mu yeewoo nag jàpp na wax ji li ñaari picc yi waxante jàpp na it turu dëkk ba muy Gédé Maasina waaye jàpp na it turu ndaw si muy Kumba Jorngel xam na ndeyam xam na baayam ndax nee nañ ko doomi mari laa la ak Mamadou Maasina jàpp na it na li ñu ko wax ne ko bu ko takkee dana am ak moom doom waaye bu doom ji judd ci lay faatoo dégg nit mel ni picc mi ne ko ndax loolu du nag ko jaral mu ne ko su fekkee ne ko wutu jaral nag ko de dana ko jaral galaa gi jéegi ba jóge nag ca roon garab ga ma ngay delluwaat na ca kër ga naka la agsi daal di yeew fasu ci wuddu ba jël déele yeeg teg ga yóbbu ñëw nag néegam tëdd di xalaat lan lay xalaat léegi mooy léegi am na tegtalu jigéen ji nga xam ne ba ko takkee dana am ak moom doom te doom ja moo koy mën a wóotu mooy kan Marila doom ak Moodu Maasina muy Kumba Jorngel fekk na Kumba Jorngel nag tund wa yëpp daana am ñoo xam ne dañuy xëy lu war a mat juróom benn fukki nit dajaloo àndandoo
ñëw Gédé maas na kër Modou maas na ngir lan ngir di xool si Marila daa mujj yàgg Marila dootuñu ko génne ci biti dañ koy tëj ci néeg bi lu mu bëgg fa la koy fekk ndax ñi koy seet si xool si rek ñoo xool ko rek gis taar da nga gis koo xam ne dana fa xëy suba cuuy toog fa di ko xaar ba 6 heures du ko teg bët gis koo xam ne dana ko baagante weeru yàlla bët bu set mu xëy ñëw ngir gis Marila du ko teg bët kooku nag ci la Samba Gala Jéegi ci la Gala gi Jéegi ba jëm si ba ñu yëgee ne Gala gi Jéegi ba buuru Fuuta mi ngi ñëw Masina mbooleem Masina ak li wër Masina yëpp dafa mel ni événement boo xam ne mënuma laa wax nu mu rëy ci ñoom ku nekk na lu xew ñu ne waa Masina ko tax a jóg wala ndax dafa jëm si gu Bandankoro ci Jibi Seexu ñu ne ànd ci lu mën a doon daal ànd na ak 300 gawar maanaam 300 nit la àndal moom Gala gi Jéegi ba bi muy ñëw Gédé Masina am na dag yi ñoo xam ne alal rek lañu sëf joo xam ne dañ koy indi sërite ci Modou Masina ak Marila ngir lan Gala gi Jéegi ba mi ngi jëm si ci Kumba Jorngel tund wa di riir waxumal dëkk ba tund wa ci bopp mooy riir ñeent fukki dëkk ak juróom benn yi wër Gédé Masina def nañu lu war a mat weeru yàlla woo xam ne cin du fa tàkk lépp lu ñu ndékkee mbaa lu ñu añee mbaa lu ñu reere ma nga jógee Gédé Masina ngir lan teraanga ja nga xam ne Gala gi Jéegi ba indi na ko ba def fa lu war a mat juróom-ñetti fan soog a gise nag ak Modou Masina gis nga Modou Masina it du buur du bummi waaye nag fa la ko buur di bàyyi fa la ko bummi bàyyi mooy li bàyyi woon daaw dem baxula jëkkali Kajoor ko ci bar ma noonu kon du ma buur du ma falu buur waaye buur bu falu fi may fekk mbaa ma foli la waaye noonu itam la Modou Masina meloon nag noon na woon du ma buur du ma bummi waaye buur yi fi lañ may bàyyi looloo waral Gala gi Jéegi ba bàyyi koo Fuuta Modou Masina tax koo jóg ngir doomam ji di jóg Kumba Jorngel mu dikk defal ma juróom-ñetti fan te mënta fexe ba gisante ak Modou Masina dañ ko dalal rek di ko berndeel ak ñi mu àndal mi ngi ànd ak 300 gawar nag jiital nag coggalug nag bu ñu xamul nu mu toll ak coggalug xar ak coggalug bëy boole ko alal joo xam ne dak yee ko yor ànd ak moom ci mbooloo mi lépp rek ngir ñëw si ci Kumba Jorngel Gala gi Jéegi ba def na fa juróom-ñetti fan soo ko gisee ak Modou Masina gisee ak Marila ñu laaj ko la tax a jóg mu xamal leen na leen seen doom ji may dégg ñu ko wax Kumba Jorngel moo ma tax a jóg mu jaaxal lool nag Modou Masina ak Marila lan moo wax Gala gi Jéegi ba turu Kumba Jorngel ndax Fuuta ak Gédé Masina dañoo soreeñe lool te amuñu mbokk te amul relation te Kumba Jorngel du doxi kon lan moo ko xamal waaye Gala gi Jéegi ba nag waxu leen loolu nee leen rek moom laa bëgg ñu yendoo xalaat ba ngoon jot ñu ne ko fanaanaatal mu dellu fanaanaat muy juróom-ñeenti fan am na ko Gédé Masina ba mu fanaanaatee nag Modou Masina waxtaan ak Marila waxtaan ak ay bokki boppam waxtaan ak Bokar Masina baay bi xamal leen na leen Gala gi Jéegi ba mii day Fuuta gi mu bàyyi ko li ko tax a jóg mooy daa bëgg Kumba Jorngel tayit gis naa ne war na ko mën a yor ñu waxtaan gise ñu nañ woo Kumba Jorngel ñu laaj Kumba Jorngel tontu la nga xam ne moom la ndeyam tontu woon baayam daf ko ne man baay yaay kii rek laa bëgg ci àdduna suñ ma ko mayee ma sëyal ko ñu daal di laaj nag alal Gala gi Jéegi ba mu wàññi alal teg seen loxo ba mu mat ñu yëkkati alal ji boole ko Kumba Jorngel na ko boo demee alal ji nga ko jox dee ko terale fii alal duñ ko mayee jabar duñ ko xañee jabar daañu la joxe ab yóbbal booy dem waaye li nu soxla nag mooy xamal li nga fi jëlee mu ne baax na ñu waxante foofa kàddu yi njekk
Kumba Jorngel Galaagi Jéegi ba takk ko yóbbu ko ganale ko ngan gu toll ni gan maamam ganale woon yaayam te moo di bët bu set na ko reel ñetti nag ba muy weer di juróom-ñeent fukki nag noonu la Galaagi Jéegi ba ganalee Kumba Jorngel waaye sunu mbokk yi